il faut féliciter l'équipe du Giraffe qui a été capable d'être efficace, réaliste et de prendre 3 points. Et puis moi, je vais féliciter mes joueurs parce qu'ils ont été courageux. On s'est mis en grosse difficulté en prenant un deuxième but rapidement en deuxième mi-temps parce qu'on avait fait une première mi-temps plutôt intéressante. Après, en plus, après à 10, c'était devenu injouable, c'était devenu impossible. Donc voilà, c'est des moments difficiles pour nos jeunes joueurs, mais ils sont là pour apprendre, on va tous apprendre et on va continuer à travailler. Évidemment, on va rien lâcher. Aujourd'hui, c'était une grosse équipe du Giraffe qui était devant nous, dans des conditions pas faciles, parce que le terrain il est difficile à jouer. Nous, on a plus l'habitude de jouer au sol, et sur un terrain comme ça, c'est compliqué. Mais voilà, c'est le football, il faut savoir s'adapter. Et on a perdu le match, ça encore une fois, je répète, une belle équipe. Ça n'a pas fonctionné. Nous, ce qui ne fonctionne pas, c'est qu'on ne marque pas. Donc on travaille là-dessus, ça fait 5 matchs qu'on n'a pas marqué de but. Donc quand on ne marque pas, déjà, on ne peut pas gagner. Vous êtes inquiet? Bon, évidemment, quand on perd des matchs, on est tous inquiets, mais pas plus que ça. Après, je connais la valise. Oui, mais c'est pas grave ça. On travaille, on est là pour ça. Nos jeunes joueurs sont là pour travailler, pour progresser. Chaque match, il y a une manière de le jouer. On savait que c'était une équipe académique qui aime jouer au ballon. Et nous, l'idée, c'était de les presser dès le début. C'est ce qu'on a fait durant les 80-85 minutes, parce que c'est impossible de presser une équipe durant 90 minutes. À un certain moment, ils ont essayé de trouver leur jeu au milieu. À la première période, on a marqué un but. Et à la deuxième mi-temps, on a rectifié. On a rectifié et en plus, on avait dit aussi aux gosses, comme c'est une équipe qui remonte, qui fait un pressing aussi, de temps en temps, quand on récupère, il faut qu'on joue sur les côtés ou bien qu'on joue sur Bouli. Je pense qu'on a réussi sur les côtés parce que les deux buts de Bouli, c'est sur des centres qui viennent d'un côté à un autre. Pour vous dire que satisfaction, on a joué la manière dont on a travaillé ce match. On a gagné ce match, on est satisfait, mais on va rester humble, continuer le travail. Ce n'est que 3 points gagnés après 5 journées parce qu'on a un match de moins. Pour vous dire qu'après 5 journées, 10 points, ce n'est pas quelque chose d'extraordinaire, mais c'est satisfaisant pour le moment. Et qu'est-ce qui a été déterminant durant toute cette partie? Vous avez réussi à marquer 2 buts, qu'est-ce qui a été déterminant? Je pense que tout le monde sait que l'année passée, le Giraffe que j'avais ne marquait pas beaucoup de buts. Si aujourd'hui on arrive à marquer 5 buts sur 2 matchs, ce qui a été déterminant, on peut dire que c'est l'efficacité devant les buts. Mais aussi, ça reste beaucoup à travailler parce qu'aujourd'hui, on a aussi eu des occasions. Mais la plus de satisfaction, c'est qu'on reste sur 2 matchs où les équipes adverses n'arrivent pas à nous inquiéter sur le plan offensif. C'est-à-dire qu'ils n'arrivent pas à avoir des occasions de but. Ils nous avaient vu contre la Douane, sauf à un certain moment, ils nous ont inquiétés. Aujourd'hui, Djambar n'a pas eu d'occasion de but. C'est satisfaisant. C'est parce qu'aussi le pressing groupal, le jeu collectif de l'équipe sur le plan défensif, on l'a réussi. Et cela, il faut le retourner, comme j'ai l'habitude de dire, aux joueurs. Je pense que c'est à eux de respecter les consignes. Et à chaque fois qu'ils respectent des consignes, le coach est satisfait. Donc, pour vous dire que félicitations aux joueurs. Et aussi, j'encourage aussi une équipe très jeune de Djambar qui a été aussi très déterminante. Djambar, nan nga ñu mën a jàngatee match bi tey. waaw xam nga toujours ndam moom boo ko amee kontante ngay am ndaxte xale yi ñooy fubal ñoom ñooy gagné ñun yoruñu commande si biti pour wax leen ni ñuy def mais si biir semaine bi yàlla am na lu ñu may tuuti loo xamante ni bu ñu xoolee équipe bu Jàmbaar fubal am na lu ñu leen wax ni leen nañ leen sëkkatal si kaw ba ñoom duñ def seen fubal loolu réussir na ko yàlla def ñu teel a dugal à un certain moment bi ñu dawalee fanweeri simili Jàmbaar commencé na réussir fubalam mais amul woon occasion de but bi ñu demee Versailles wax nañ xale yi nan réussir nan jéem a corriger loolu au milieu corriger aussi parfois ñoom seen axe central droit bu yoree bal yi muy sànni si côté Jàmme pour ñu basculer bu baax a baax je pense Miro tey def na ko bu baax a baax pour la kon satisfaction la si résultat bi ñu am mais comme ni ma koy waxee rek lépp dafay dellu si xale yi si wàllu liggéey parce que ñoom ñoo respecté consignes yi ñu am résultat bu baax kon dañu koy delloo xale yi. lan moo déterminant ci biir match bi nga dugal ñaari bi ci biir. waaw ñëpp gis nañ ni Jaraaf daaw donte amoon ay attaquants yu xarañ ñoo xam nekk ñun fi sax mais doon noonu équipe boo xam doon na dugal ay bit yu bari kon ren bu fekkee yow fubal nga ñaari match nga dugal juróomi bit kon mën nañu wax ni xarañu xale yi si kanamu si surface adverse bi moo nu ko may te loolu aussi lépp liggéey la parce que xam nañ ni am nañ un boule junior boo xamante ni mën na reprendre les centres am nañ des axes centraux yoo xamante ni 1 contre 1 mën nañ si gën a def ay centres liggéey nañ ko yàlla def loolu ñu liggéey mu am résultat je pense comme ni ma ko waxee woon si nasaraan rek dañuy delloo lépp xale yi parce que ñoom ñooy fubal ñoom respecté consigne kon nañ ko delloo victoire bi ñëpp aussi di jaajëfal aussi tey supporters yi ndaxte di am victoire sa terrain boo gisul nit mënoo ko am kon dañuy jël victoire bi delloo ko supporters yëpp delloo ko dirigeants yi aussi
delloo ko surtout ki nga xamante ni mooy président Cheikh Seck parce que ñëpp umpale wu ni effort yi muy def daf doon ruslu tey ak moyens yi mu teg ñuy fubal kii di Doudou Kaye. sentiment de fierté parce que retrouvailles la c'est-à-dire ñun depuis des années ba ëpp na 10 ans lii lañ bëggoon mais yàlla dogalu ko woon comme nag lii nag tey la ko yàlla dogal bon vraiment ñu ngi siy kontaan fii nag mooy comme li ñu wax rek fii comme ni koy xale yi di waxee xale yi ndaw yi di wax fii ñoo ko moom fii suñu fief la liñ ñëw fii Iba Mar Diop dañ si bégg ba xol sa dëkk mu des nag xam nga parce que ñun xajuñu Iba Mar Diop supporter Jaraaf li xajul Iba Mar Diop ñu ngi ñaan yàlla nag après ñu defaral ñu yokkal ñu tur tribune yi mu gën a fees di ngeen xam ne kon fii vraiment ñëw fii dafa kontaan dañ si kontaan. li Ivoiriens yi naan ici c'est chez nous waaw Jaraaf même quand on recevait on était obligé de se déplacer soit Pikine soit Guédiawaye te alors que Jaraaf fii mooy base am fii mooy fiefam waaw rue 11 a ngi nii Blaise Diagne a ngi nii gars yi dañuy naan ataaya añ ba pare naan ataaya dugg ñëw supporter club bi ñu gagné vraiment lii moom je pense que lii rek la Sénégal war a gën a def su ko defee club bi bu ci nekk nga mën a am stade à domicile di mën a recevoir ce public ñëw vraiment je pense que lii ce sera au bonheur de tous les sportifs et de tous ceux qui vivent tous ceux qui supportent je veux dire le sport local le foot local je veux dire. vraiment loolu moom vraiment ci lu may kontaan la ci lu may sawar la parce que ku ne sport ne fair play donc maa ngi ñaan sama xarit yi sama rakk yi vraiment képp kuy ñëw di supporter Jaraaf nga xam ne Jaraaf wootewul lu dul yaru yeewu yeete donc loolu mooy suñu devise et que vraiment loolu la ñu war di doxee chaque jour donc vraiment pour mën a wan nit ñi ne ñun nous sommes des sportifs et que kuy dund sport da nga war a fair play donc vraiment loolu mooy message bi ma amoon pour lancer ko aux jeunes yi nga xam ne ñu ngi supporter les clubs de Ligue 1 et du Sénégal.